vendredi par le DAN, au conseil des collectivités territoriales, avec le DAN de Bétail, à Christophe Khamar, avec le respecté, avec le Mosul Gahamé, président Macky Sall, Djelmoko, Guinal Dangolo, qui est aussi dire, de qui on a mis, qui a mis le cadre de l'Ubuki, qui est un peu de l'Ubuki. Jerejeuf, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñoo ngi sant yalla bu baax di jullu ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati ay kaddu ci ginnaaw bu dogal joge ak ci suñu kaw boo xam ne mbir suñu borom la dama bokk ci autorité yi nga xam ne dañu jiite population ndax ginnaaw man maa meer la commune Kenaba nekk suñu conseil collectif territorial. Yalla dogal am febar bo xamne yalla mo dogal mu wacc ci askan wi ci rew mi ak bitim rew mais ben arrêté jog bo xamne wala décret bu wax ni suspendre na yépp ndaje bo xamne ni ngui koy def ci rew mi lolu nak fekk tay xana day deuxième bo xamne dama yëkkat sama carte pour at ni fepp dégg ko waye fekk na ma japp ndax fekk na ma japp damu jaayal waye bi dogal bi jenne lepp lo xam di fa jëmal ci damu jaayal dem ko suspendre yalla ngi dogal it bi xew mo xam ni ci suñu borom lay joge moy li nga xam ni mo amal dem dal ci sama kaw sama waji jenn aduna ni war ko jenn war ko ñaanal waaye li nga xam ni moom laa déclaré mooy lii mënta ñàkk te fu laay nekk man nga ñaan waaye yàlla dogal ni nit ñi seen xërte ci man ak bokk bi nga xam ni moom lañ yàlla boole te soxna si doon nit koo xam ni dafa bari ay mbokk ndax dund la téeméeréer ak ñaar yàlla dogal mbokk yi nag ñoom di jaal si waaye li nga xam ni moo xew moom la nit ñi def ñu ci ëpp ñëpp bi dikkee bi ñu jaalee danoo daal di delluwaat ñu si dajewal ci mbooloo waa dëkk bi rek ñoo fi gisa loolu nag respecté li nga xam ni moom la président wax moo waral loolu waaye bu fekkan di wan loolu kon fii kenn du fi faj dem waaye nag ñu ngi koy sant yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax di sant président ndax dogal bi nga xam ni moom la yëkkati ci xalaatam waaye ci jëfam bu rafet wax naa bari ko jëm bu ma ne képp koo xam ni doon nga wax président ci ñi ñëkkan bitim réew ñu war leen a jëli yi am na loo ci doon wax tey nangul nga président bi liggéeyam rafet na di ko yoon may loolu la def ndax mbooleem koo xam ni jëlal nga avion jëli sa njaboot tey ay junni génn na àdduna te feebar bu moo ko dugal lii nga xam nag moo ak si Sénégal bariwul waaye yàlla na fi yem te bu fekkan ni wan ñu nit yi def président def na ko ñu président yi def président def na ko mën naa nëgal ñu fekk na temps bi passé na fii ndax li ñëw ko suñu yëre ci dugg ci réew mi ñoo ko fi indi waaye président jël na ay matukaayam yoo xam ne démb tey soog a ñëw lii nga xam ne nag moo xew ci commune Thianaba xew ci département Kees xew ci région bi xew ci àdduna si yëpp xew ci biir réew mi dogal bi ñun ànd nan ci yëpp loolu la ñuy sant njaboot bi bépp ndaje boo xam ñi ngi ko doon def ñi ngi ñaan ñu moytu bépp ndaje boo xam nit ñi ngi ko doon def ñi ngi ñaan ñu moytu ko ba pare nag jël seen i matukaay jël seen i matukaay mooy lan cet gi ñu doon set nan ko yokkuwaay bu ko wàññi képp koo xam ne li la nga war a def bëgg nga koo def mais amoo moyen mën naa ko yëg lépp lu ma ci war dinaa ko def parce que nag mbir mi nekk na mbir moo xam ni il faut ñu jël suñuy matukaay mais il faut ñu set mais il faut ñu farlu waaye il faut ñu foogu lan mooy foogu lépp lu lay indil gàllankoor ci sa wàllu cet li ngay lekk li ngay naan li ngay sol moytu ko ba yàlla dimbali ñu nga mucc ci feebar yi diggante nit ki ak nit ki même bu fekkee diggante bàyyi ak doom la diggante yaay ak doom diggante jëkkër ak jabar su fekkee mën nañu ko sax kenn ku nekk lu néew néew na nga dànd sa morom mat 1 mètre yàlla mën na la cee sutural ba feebar bi du la dal. Li nu mën nag mooy joxe déclaration ànd ci li président wax
joxe déclaration and ci li nga xamné moy décret bi genn ñene bëpp ndaje nan ko moy té bu gën sétlo dem autorité bo xamné mëno ñak ñew bi nga diké da nga jall rek dem mais kenn gëfuul lox dañu dik rek jall loolu lañu santané té loolu ñun loolu lañuy def ñun commune Tianaba and ko ak conseil municipal parce que ñu ñëpp ay conseil municipal lañu mais dogal bi fekk na avant ñuy def déclaration bi ñun dogal bi mom ñanga ci bi parce que gamu mbalem bi avant samedi kéro la décret bi genn waye fekk na ñun képp ko xam ya ngay ñu ci conseil municipal bi da nga tok sa kër même bo dé joxé ay tranga dang koy denc ba yeneen jamono waye en tout cas dal lima mëna wax moy li nga xamni moy fièvre bi yalla nako fi yalla yamalé yalla nti yalla musul ci bép julit waye musul ci képp koy sénégal ndax sénégal ñaar rek fi né way gëm rek fi né ci walu diiné l'islam diiné chrétien té ñom ñëpp ñaan lañu am kon ñi kenn ku ci nek té fa nga yëngu na nga ñaan yalla musul ñu ba nu mucc ci li nga xamni moy fièvre bi xew ci réew mi man nak lima mëna wax ñima jabota ñoy ñan moy 38 villages yi nga xamni ñoo am commune Tianaba ak 21 ak 23 amoy yi nga xam mo nek ci commune Tianaba moy 61 villages ma ngi leen di ñaan bép ndaje bo xamni day galankor li jëm ci walu article bi genn ma ngi ñaan ñepp moy tok muy ngenté muy ciet muy ak tak lepp lo xamni man ngeen ko moytu len man nak lima mëna wax moy luma way invité ci jamono yi na la leer ni duma ci ñew parce que yoon mayu mako ginaaw yoon mayu mako nak amna droit buma ken invité ci lenn ñaan nak señ na ma sakku kilifa yi def ñaan yalla musul ñu ci fièvre bi duggu gatt dal li wax ji ni rek la décret bi nga xamni mo genn ñun and nañ ci té luñ ci man den ko def lepp lu mu laaj pour ciat gi am lepp lu mu laaj ci ay moyens pour nit ñi bëna dandanté lepp lu mu laaj ci ay moyens nga xamni soko defé yalla mëna la musul loolu ñun insha rabbi den jël suñu engagement bop den ko def ñepp diko gis kon limay ñaan dal moy Sénégal yalla doon ñu sukura yalla musul ci fièvre bi Serigne Mam Mor Fek ñi nga lay ñaan ci sa barke mam ak say wajur ngeen doli ñaan président Macky Sall yalla doli ko musul waye do yalla doli ko dimbali ba lepp lo xamni yeen neku ci rew bi yalla dimbali ko ba loola am limi def ni yep nit ñi mucc ño tax waye une fois ñu sante kilifa yi dina nek ci rew bi ndax li nga xamni mo xew su fekke ni won adun won lu day ni siara general ñu ne bayyi nan lu day ni daka ji ñu ne bayyi nan ko lu day ni kasso rajab ñu wax ni nan ko moytu kon yeneen yi ci es mutta wax kon kep ku nek ci senegal deggal ni gamu jaayal la 21 la article bi genn na dogal bi genn na waye ñun and nan ci avant bi su tay annuler la lepp gamu jaayal amatul ben manifestation bi am ci sama commune bo xamni gis nga ko deg bu fi am parce que commune bi nak ñu respecte diine lañu waye ñu respecte état lañu amul lenn lo xamni état dina ko ayé wala diine santané ko té commune ci la ba amu ci lool ndax ay kilifa fi nek ay julli ci nek ay goro fi nek ay bokka fi nek kon yalla musul ci li nga xamni mo xew kon ñu ngi sant yalla bu baax di julli ci sayyidina mohammed di sant ñi nga xamni ñoo fi tew di sant presse bi nga xamni ñoom itam li ñoom ko mëna siwal ba aduna sepp yëm ni li nga xamni mom moy dogal bu joggé ci président Macky Sall ñun and nañ ci té lepp luñ ci war den ko def kon ma ngi sant ñep ma ngi gërëm ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.